moyen di weesuwul mu bir la na ci biir Sénégal il y a plus de 12 000 localités yi nga xam ne amuñu courant nga tànn ci 7 localités naan da nga fay dem pour naan fii amul courant donc Jean-Michel Sène liggéeyul fii amul courant donc projet bi arrêté na ou projet bi avancé wul nee naa wax ji yëpp bëri na mais jaru ko de ci ay fan yu néew dinaa woote benn conférence de presse xam ngeen lan moo waral conférence de presse bi nu ma leen ko waxee woon depuis le début projet bi étape par étape foofu fuñ ci toll dinaa gën wax ak sénégalais yi bépp difficulté bu ci am dinaa gën wax ak sénégalais yi wax leen fuñ ci toll parce que nag wax bi li ko waral yëpp dafa am ay nit ñi nga xam ne nuñ doon doxalee ci nguur gi nga xam ne moom moo weesu mu am benn modus operandi bi nga xam ne dañ ko am ci yenn projet yi ñu bëggoon ko def ASER jàllul ñun nag soo leen gisoon temps yëpp ñu noppi parce que dañoo toogoon di gestu yenn projet yu bëri yi nga xam ne def nañ ko ci yeneen ministère ak yeneen direction suñu conférence de presse bi ñu bëgg a def ce sera pour revenir sur tous ces projets là wax leen modus operandi de prévarication ak de détournement de deniers publics bi nga xam ne moom la ñu nekkee woon et que ñun ñu xañ leen ko te ci loolu la ñuy taxaw parce que en tout cas ASER bi nga xam ne moom la ñu jiite loolu duñ ko fa nangu loolu rek moo waral coow li aussi bëri na balaa may dee ñi naan fu 37 milliards yi nekk xam nga ñun yàlla daf ñu sutural lu tax ñu ne yàlla daf ñu sutural mooy lan bu ñuy signé contrat fekk ñu ASER bu ñuy décaisser 37 milliards fekk ñu ASER boobu ñu ngi bari di liggéey dans le nucléaire donc ki nga xam ne fekkewul bu ñuy décaisser 37 milliards ki nga xam ne fekkewul bu ñuy signé contrat soo toogee di ko laaj fu 37 milliards yi jaar yaa ngi koy tooñ kuñ ko war a laaj mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo def demande de décaissement bi ak ki nga xam ne moom moo jot ces 37 milliards là mais nag 37 milliards yëpp suñ koy laaj du intérêt sénégalais yi moo tax ñu koy laaj de parce que gis nañ ci 37 milliards yi ñu ngi commencé di ci électrifier ay villages mais xam nga lan moo leen ci métti ci 37 milliards yi dafa am ñenn ñi nga xam ne ci 37 milliards yi 27 milliards yi ci seen poche la waroon dugg 27 milliards yooyu noonu moo ñëwul moo waral coow yëpp xam nga honorable député ku mu nekk di defar nekk son ventriloque daf ma envoyé ñaari mail ci ñaari mail yëpp mu ne may monsieur le directeur général ki nga xam ne moom mooy l'entreprise Aoba EPC Aoba Espagne ba léegi envoyé gu ma sama 27 milliards ci projet bi mais man lu sama yoon ci 27 milliards yu ma war a jot man ku ma amal projet ou ku ma amal contrat mooy l'entreprise Aoba EPC moom buñ koy jox 37 milliards dafa génne 42 milliards ci caution teg ko sur la table 42 milliards yooyu mooy lan saa yu lekkee 37 milliards yi wala mu def ci lu ci dul noonu ñun ñu dem rek xëccaat caution boobu noonu pour récupérer waat suñu xaalis lu ñu njëkkee au début c'était pour dire caution yooyu baaxul wër fu ne di naan fay nañ ko avant fay nañ ko après ki nga xam ne moo émettre caution yi ne leen si caution yu baax la yu valide la yu valable la yemu ci ministère des finances tontuwaat ko ne ko caution yu baax la yu valide la yu valable la ba léegi ñu continuer léegi nag nee nañ seen 27 milliards daal foofu ñu jot ko ki nga xam ne fekk nga ci contrat poto bu ñuy facturer ay 200 000 mu facturer ko ay plus de 1 million ki nga xam ne fekk nga ci contrat bi ñu ne surfacturé na ci plus de 15 milliards yow nga gis ko ki nga xam ne fekk nga ñu signé contrat ñu ne ko ñu ngi koy jiiñ ay fausses factures yi nga xam ne DGID confirmé na ko DCMP confirmé ko valeur 1 milliard 400 ba loolu tax espagnol bi ne ko man wóolootuma la liggéeyatuma ak yow moom mooy daw di naan ñun dañoo war a jël ci 37 milliards yi 27 milliards envoyé ko moom te moom joxewul benn caution ni benn garantie est-ce que loolu su ma ko defoon di ngeen ma ci bàyyi est-ce que loolu le gouvernement bi nga xam ne moom la le premier ministre Ousmane Sonko jiite dëkk bi nga xam ne moom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye jiite
ak ministère bi nga xam ne moom la Birame Souleye Diop jiite suñu ne woon ne ñu ngi fekk kenn ki nga xam ne surfacturé na marché plus de 15 milliards kenn ki nga xam ne ñu ngi koy jiiñ ay faux et usage de faux ñu ne dañoo war a génne ci 37 milliards yooyu 27 milliards pour envoyer ko ñun ñu nangu ko wala ñu def ko est-ce que di ngeen ñu ci bàyyi loolu rek moo waral coow li lenn nag dinaa leen ko wax ñaar rek moom moo mën a am ci projet bi nii mooy li tax ñu décaissé xaalis bi ñu def ko ci ba mu mët sëkk c'est-à-dire localité yi nga xam ne depuis 1960 ba léegi amuñu courant ñu fexe ñoom ñu am électricité ci loolu rek la ñuy dox loolu moom moo mën a am wa ilaa contrat bi ñu arrêté ko suñu 37 milliards comme am nañ garantie wu 42 milliards ñu récupéré waat suñu xaalis bu tax yeneen projet électrifié village yi parce que lenn moom mooy suñu objectif mooy d'ici 2029 fépp fu ab sénégalais nekk ñu fexe moo am électricité mu am leneen li nga xam ne ñu ngi koy wax nee nañ au début def benn conférence de presse mais amul benn village bu ñu taal dans le cadre de ce projet là yàlla def instant bu muy def cette conférence de presse là boobu maa ngi ci àllu Casamance donc maa ngi Nguru Santo di taal ay localité ci cadre projet boobu noonu mu defaat beneen conférence de presse ne le nombre de localités yi ci taal motul 20 ma ne ko déet ëpp na ko mu demaat assemblée nationale ne njort naa ne une vingtaine de localités la ñu ne ko déet ëpp na ko barki dem gis naa mu génnaat naan lu ñu électrifié moo tagul 100 incha allah noonu la ko xel di defee di ko ma defee bu 1740 localités yëpp mot incha allah parce que mbëbëtu président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko ak le ministre de l' énergie du pétrole et des mines mooy fépp fu ab sénégalais nekk d'ici 2029 mu am courant mooy 12000 et quelques localités yi nga xam ne des nañ actuellement amuñu courant yëpp ñu fexe ñu am courant muy ci projet AOPO muy ci projet Sagemcom muy ci projet ak BID ak yeneen projet yi nga xam ne ñu ngi koy dawal ASER mais aussi projet yi nga xam ne waa Sénélec ñu ngi ko fay defal loolu mooy ñu suñu bëbët lu may jeexalee mooy wax ji bëri na mais ñaari défi lay lancé premier défi bi xam nga mooy lan man maa fi ne woon képp ku bëgg lu leer moom député Thierno Alassane Sall dafa bëgg lu leer ci dossier bi na ñëw ñu débat ci wax naa ko plusieurs fois ñemewul léegi wàññi naa affaire dama ko ne na ànd ak ki nga xam ne moom moo nekk son ventriloque moom Seydou Kane ñoom ñaar ñu ñëw jàkkaarloog man ci dossier bii nii ñu toog waxtaan ci puisque kooku moo koy jox information kooku noonu moom la nekk di défendre fu mu nekk ñoom ñaar na ñëw ñu toog discuter ci dossier bii nii nañ def loolu noonu su ñëwee rek incha allah lépp lu ngeen bëgg mu leer dina ci leer donc ñoom ñaar comme moom kese ñemewul na ci ànd ak ki nga xam ne moom la nekk di défendre ñu ñëw ki nga xam ne moom may bind ay mail ou ñoom ñoo may bind ay mail ñoom AOPO Sénégal di ma laaj ma envoyé leen 27 milliards ñi nga xam ñoo surfacturé marché bi à plus de 15 milliards ñi nga xam ne ñoom la ñu jiiñ ne 1 milliard 400 la ñu jël ci bëgg a escroquer espagnol yi nañ ñëw ñu toog waxtaan ci dossier bi ça nous permettra aussi ñu discuter ci modèle opératif bi ñu tàmm di def ci yeneen dossiers yi ci yeneen ministères yi ci yeneen direction yi te incha allah ci conférence de presse bu mu war a def ci fan yu néew dinaa revenir dans les détails sur tout ce qui s'est passé ci marché bi nii ku nekk lan nga ci def ku nekk lan moo ci sa position ak ku nekk lan nga moo nekkoon sa position au début mais yeneen marché yi nga xam ne am nañ ko ci yeneen ministères yi aussi nan lañ ko doxalee dinañ ko def incha allah beneen défi bu ma koy lancé mooy waxatuma 37 milliards parce que 37 milliards ça peut-être mën na bëri mais na tudd suma tur man Jean-Michel Sène rek na ma détourné nga 1 franc CFA parce que 1 milliard mën na bëri na ko def rek incha allah affaire bi leer mais munoo foofu fa ngeen micro jàpp nañ ne 37 milliards yi réer na jàpp nañ ne am na xaalis bu ñu luubal suñu ne ko luubal nga ne x suñu ne ko luubal nga ne non espagnol bi luubal def na peut-être détournement d'objectif mais ñamal ci lu ngay wax mais depuis quelques années ou en tout cas 1 an 2 ans nga nekk ci benn dossier di ci wax di défendre kenn nit te ñeme woo ci lu ngay wax ah lii doy na war donc ñaari défi yooyu noonu laa ko lancé di leen wax juste ñun dafa am ci benn parti bu ñu bokk ñu koy tippee Pastef
parti boobu noonu lu tax mu egsi au pouvoir tey bokk na ci ku ko jiite ak ñi nga xam ne ñoom la ànd Sénégalais yi dañoo am ci moom dañoo am ci ñoom njort bu rafet muy lépp lu jëm ci luube lépp lu jëm ci détournement de deniers publics ñoom duñ ci dox intérêt askan wi rek moom moo leen ñor ba tax na ci parti boobu noonu ci conquête pouvoir bi mu am ñu ci ñàkk seen bakkan mu am ñi nga xam ne seen cër la ci ñàkk mu am plus de 2000 personnes yi nga xam ne dem nañ ci kaso ñun suñu ñëwee au pouvoir dans ces conditions là ba pare di def li nga xam ne waroon na ak luñ doon dëggalante ak Sénégalais yi c'est que duñu ay nit moo tax ñoom jàpp nañ ne il faut absolument ñu fexe ñun waa Pastef ñu mel ni ñoom loolu nag la am parce que ñun duñu ñoom duñu ñun loolu moo tax Sénégalais yi jëppi leen loolu moo tax Sénégalais yi bàyyi leen fi jëlee leen fii moo tax ñun ci la ñuy dox mooy li nga xam ne mooy suñu mission ñun par exemple si suñu cër asile mooy électrification rurale ñëpp gis nañ jéego bi nga xam ne